rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di balu xaq ñëpp di bal xaq ñëpp di jéggulu kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ndax dañ sëñ bee ñu ko sant rek ñu war koo jooxee ci kanam mbooloo mi, waaye di yeesal suñu njëbbal ci sëriñ bi ak suñu taalibe di sant ñëpp di gërëm ñëpp leen sant bu baax a baax. kàddu yi nag bala ma ko yëkkati en tant que président comité d'organisation bi nga xam ne ñoo yoroon liggéey di jëm ci gàmmu ko organisation bi, comme ni ko son excellence El Hadji Yuga Jaay waxe rek ci ngërëm yi bi mu gërëmee administration bi ci liggéey bi nga xam ne def nañ ko macha allah CLD beeg li ci aju lépp, comme ni ko El Hadji Yuga waxee ñu ngi sant gouvernement bi ci taxawaayam, le président de la république, le premier ministre, le ministre de l'intérieur ak l'ensemble du gouvernement du Sénégal, gouverneur, préfet, sous-préfet. seen taxawaay rafet na loolu ak chef de service yépp macha allah. waaye di beral ngërëm madame la maire wax dëgg yàlla taxaw na ci gàmm gi taxawaay bu mucc ayib comme ni mu ko daa defe rek, puisque anticiper na liggéey bi bu baax a baax. lamp yi waroon defar na ko ni mu waree, bale mi def na ci li mu war a joxe na carburant bi, yónnee na délégation ñu bale dëkk ba mu set. kon madame la maire sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax, gis na sa taxawaay, gis na ne dëkk bi sa dëkk la, taxaw nga ci bu baax a baax. moo xon ñu fedd li cant googi ci yow ndax mbir mi da nga ko anticiper. mi ngi lay ñaanal suñu borom taxawale yaak sa njaboot. gannaaw loolu bala maa tàmbali ma jottali délégation bi nga xam ne moo jógee ci le lycée de Thiamène. lycée de Thiamène am na délégation bu fa jógee, ki ko jiite mooy monsieur le proviseur monsieur Ba, monsieur le censeur monsieur Samba Sall mooy président Asifor, mooy censeur u lycée de Thiamène, le surveillant général ak ay professeur monsieur Sam, monsieur Koli, monsieur Thiaw, monsieur Ndiaye, monsieur Sarr, monsieur Mbaj, monsieur Senior Ndiaye, monsieur Yadd, monsieur Diallo, monsieur Nia, monsieur Guèye, monsieur Ba. ñooñu di délégation bi jógee lycée de Thiamène. ñu ngi leen sant bu baax a baax ndax samay ancien collaborateur la, foofu laa newoon ci lycée bi, kon ñooñu dañ maa dikkal, maa ngi leen di sant bu baax a baax. gannaaw loolu nag ñu ñëw ci mbir mi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ñu jottali ko, mu jëm ci réflexion jumaay Maymuna ji. comme ni ngeen ko xamee woon jëluñ ci delluwaat, sëriñ bi amoon na nisër defaraat jumaa ji bu yàgg waaye bi nga xamee ne jumaay maam Cheikh Ahmadul Kabir Jee dañ koo bëgg a defaraat tabaxaat ko mu yees ci digalal sëriñ Yuusu Mbay, yal na yàlla yokk ay leeram, mu tàmbali liggéey ba. sëriñ su lay dane liggéey bi nañ ko teg ci suuf, bu kenn waxati jumaay Maymuna. seen yitte ak seen taxawaay rek mooy jumaay Cheikh Ahmadul Kabir jooju egg, lépp ñu teg ko ci suuf. ndax noonu la seen waajur wa Cheikh Daouda daan doxe, nekkoon bàyyi faalu maam Cheikh, di ko guddil di ko bëccëgal nekk léppam. kon nag bu kër maam Cheikh soxlaa, kër maam Daouda lu ñu soxla dañ koy teg ci suuf. ñu teg liggéey ba ca suuf ba nga xam ne jumaay kër maam Cheikh ji egg na ci jàmm ak salaam, muy jumaa ju taaru macha allah, ju dëkkoo jamono, nga xam ne mi ngi ko tàmbali ci jamono sëriñ Yuusu rahmatullahi alayhi. waaye jàmbaar ju mag jii nga xam ne mooy xalifu maam Cheikh Ahmadul Kabir di sëriñ Sayer Mbay taxawu ci, def ci alalam, def ci dooleem, bëggatul dara, xoolatul dara lu dul jumaay maamam ji, ba yàlla defal ko ci ndam lu rëy lii, ba ñu ubbi ko julli ko. ñépp xam ne jumaay Louga jee jumaay maam Cheikh jooji ci jumaa yi gën a taaru ci Sénégal ci lañ bokk. muy liggéey boo xam ne sëñ Sayer Mbay di xalifa maam Cheikh Mbay yàlla na fi yàgg ci wér, moo ko taxaw. léppam soxlawu dara, këram nga sax dafa ràpp, nee na man soxlawu ma de buntee yàqu ma dama mu ne bala maa defar dara wala may wax dara jumaay maam Cheikh ji dafa noppi. waaye nag yàlla defal na ko ci ndam, muy daaw lañ ko ubbi julli ko ci jàmm mu sedd guyu. ba ren nag sëriñ bi na nag léegi nag mën nañoo jëmaat ci jumaay Maymuna jéem koo taxaw, gannaaw jumaay maam Cheikh jee moom yegg na, nañ jéem a jublu ci jii nag waxul ne dañ koy toj, dañ koy réfectionné. ndax jumaa ji suñ baay bu baax ba Alhaaji Jiili Mbay mu baax ma moo ko fi tabaxoon en 1984. kon nag 84 ba léegi yaakaar naa xaw naa am ay fan, moo tax ñu ne dañ koy réfectionné waat mooy defaraat. waaye waxuñu ne dañuy daaneel bi, kenn daaneelul jumaa ji, yàq bi fi ne noonu lañ koy bàyyi, waaye dañ koy réfectionné waat. suñ mag ju baax nag ndeysaan El Hadji Daam Mbay mii
moom bàjjen Xadi Mbay moom maam daaw na mbay daaw fii mu waxoon ne réflexion boobu moo ko jël en charge ca lam waxoon nag ngeen xam ne ca la ne ba léegi mi ngi ciy def dooleem def ci alalam réflexion boobu mu waxoon mi ngi koy def ci niñ ko bëggee ñu ko sëriñ bi bëgg mi ngi koy doxale noonu dañ ko bëgg a tàmbali tey rek waaye na ngeen xam ne sëriñ daam lam waxoon ma nga ca réflexion jumaay may monal engagement bi ñu ci jëloon ba léegi mi ngi ak moom soo gisee nag carte yii ñuy séddale ci base bi di bëgg ñu barkeelu ci muy carte 2000 francs la yaakaar na ak carte 5000 francs ak carte 10 000 francs ñii sol blouse yi ñoo ko yor képp koo xam ne ki bëgg nga ci barkeelu yooyu liñ ci jublu mooy gannaaw bu sëriñ daam réflexionné dafa am ñu ne suñ mébét yoo xam ne dañ ko ci defal mooy dañoo bëgg mbaar moo xam ne dañ ko fay def ak yeesalaat douche yi loolu nag dafa laaj kii loolu kon suñ mbiri bopp la waaye liy engagement réflexionné jumaa ji moom sëriñ daam mi ko engagé woon ba léegi mi ngi ci waaye du tee nag kenn ku ne ku ci am sa ñaq ndax wa annal masaajida lillah jàkk moom suñ boroom a ko moom kon nag lu ci waaye maam di def ñàkk ñiy joxe carte yi ña nga ne am na numéro boo xam ne bii Wave la ak Orange Money mooy 78 663 79 89 bi ngi noonu am na Wave am na Orange Money ku bëgg a barkeelu ci carte yaa nga ne waaye ñu xam ne ñaari mbir la réflexion jumaa ji ñi ñuy wax nga ne Serigne El Hadji Dame Mbaye moo ko jëloon engagement yooyu yëpp jëloon ba léegi mi ngi ci moom moo koy doxal li ko sëriñ bi waxoon lim dana ko def ca mi ngi ci yoon wi ngeen xamee ko noonu lii ñuy laaj nag di ko barkeeloo loolu ñun suñu yëfi bopp la mooy mbaar muñ fi bëgg a def ak defaraat douche yi ñi nga xam ne ñooy association xale yi ñoom li ñuy wax way dawlu yi fi ñu leen di denc ñi ñu wax ñu ko tudde am morgue ñoom defar nañ ko ba pare ku dem ca jumaa ji da ko gis karale rek moo ci des démb lañ ko waroon a karale waaye comme yëf yi daa jam war ñu bàyyi ba gàmm gi pare waaye ñoom def nañ ci seen 2 millions et quelques ñoom ñoo defar morgue ba leneen nga xam ne karale moo ci des ak peinture kon nag sëriñ bi ne mi ngi soñ ñépp soññu taalibe yi xamal leen ne liggéey bi seen liggéey la képp ku ñu de saw ñàkk yàlla na nga dajee ngërëmal Cheikh Ahmadul Kabir yàlla na nga dajee ngërëmal Cheikh Daouda sant na leen gërëm na leen di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu yokk seeni xéewal guddal seenu fan aar seenu njaboot kon nag liggéey baa googi kenn koo xam ne ki lépp looy def na nga def ngir yàlla lépp looy def ca defoo ko ngir yàlla du la amal njariñ adduna si jeex na dara desitu fi kon nag nañ dawal ci bàmmeel yi waaye topp kër-këri àdduna yii rek tabax ay kër jënd ay kër yu rafet ak yeneen bàyyi bàmmeel yi xam ne yowmal xiyaam dana ñëw nañ koy fàttaliku moo am solo de yowmal xiyaam nañ koy fàttaliku moo am solo nañ fay dawal mooy la ñuy wax li El Hadji bu Sakho rahmatullahi alayhi moom lañ tudd bagage de fret nee nañ bagage de fret mooy da nga ko yóbbante kon fii nga mën liggéey lu baax yóbbante yowmal xiyaam moom maye amu fa sarxe amu fa abal ma amu fa lebal ma amu fa ma dem te ñëw amu fa teew mu teew loo fa andiw doo ko fekk kon nag lu waay dee def na ko def ngir yàlla ca sellal ko dawal ci bàmmeel yi adduna si loo fi mën a am boo fi yoree di milliards yi dañuy xëy denc la rek nga bàyyi fi milliards yi oto yu rafet yi da nga ko fiy bàyyi état yi da nga ko fiy bàyyi kon dawal leen ci bàmmeel yi ëllëg yawmal xiyaam yàlla ñu yàlla defal jàmm ak tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu